alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin. tey mooy sunu bindub ñaar fukkeel ak yaar muy 22 ci téere bu tedd bi di silkul jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. tey sëriñ bi nee na xisbun nawaafili lii mooy xaajub naafile yi fi dikri xiyali dunya ci tuddu pexem adduna wala xirati ak àllaaxira maan ñoom ñaar ñépp. nga bàyyi xel ne téere bii ma tiim man muy mool bu yees bii moom xisbun nawaafili andiwu ko, dafa jekk-jekk rek daa ne fi dikri xiyali dunya wala xirati maan. mën naa am loola dañ koo dagg. waxala kullin boo demee ci yeneen téere silkul jawaahir yi mooy yu njëkk yi moom dañuy def xisbun nawaafili fi dikri xiyali dunya wala axirati maan. waaye lu mu ci mën a doon amul solo, nga bàyyi xel rek ne li mu bëgg a wax rek mooy bunt bi da ci leeral xeetu naafila yi ngay def ngir mu dolli la toyaaba. baatub naafila buñ ko waxee mooy ndolleen, loolu lay firi mooy ndolleen. ginnaaw bi nga defee farata yi ba noppi nga yokkaat ci say jëf yu baax nag, moo xam ci julli la wala koor la wala dikkar la wala lu mën a doon, loola naafila ndolleen lañ koy tuddee. kon bunt bi dalay jàngal ne la fi dikri xiyali dunya ci tudd ni nga mën a fexee ba am li nga bëgg ci àdduna, mucc ci li ngay ragal ci àdduna, wala xirati ak ni nga mën a fexee ba am la nga bëgg bis penc ba te mucc ca la ngay ragal foofa maan. waa kay loolu la lay jàngal. ni nga xam ne boo demoon di rëbb ci àll ba da ngay fexe waaw jël mbaal gi def nangam boo demee ci géej ga fexe ba nax jën ya, bu dee ci àll ba nga fexe ba nax rabu àll bi. lu ne nga pexe yooyu ngay def ba am li nga bëgg. bunt bi dalay jàngal nag ni ngay fexee ba mucc ci àdduna waaye am li nga bëgg ci àdduna, mucc bis penc waaye am la nga bëgg nag bis penc. mu ne waxaala wax na rasulullahi yonantu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne qaala wax na allahu yàlla taala kawe na ne ana man yàlla day inda wanni abdi maa ngi nekk fa njortul sama jaam. waaw inda wanni abdi maa ngi nekk ci njortul sama jaam bi bii ci man wa ana man maahu maa ngi ànd ak moom. ida dakarani su ma tuddee fi nafsihi ci boppam, dakartuhu ma tudd ko fi nafsi saa bopp. wa in dakarani ndem tudd na ma nag fii mala in ci mbooloo, dakartuhu tudd naa ko man yàlla fii mala in ci mbooloo xayrin moo xam ne moo gën minhu ci mbooloo mi ma tudd moom. hadis boobu hadis bu wér a wér la, amul luñ ciy sikk. yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na. boo déggee ñu ne yonentu bi nee na yàlla nee na nag mooy kon hadisul qudsi la. waaw bokkut ak hadisul nabawi. hadisul qudsi mooy wax ji yàlla moo ko wax, waaye waxiin wi nag yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mën na koo wax. ok nga xam ne moom daanaka alxuraan la, waaye li ko wóotale ak alxuraan mooy lan, mooy alxuraan moom yonent bi soppi wu ci dara, niñ ko joxe la ko indee. bu dee hadisul qudsi nag maanaam wax ji moom waxe yàlla la, waaye waxiin wi nag yonent bi mën na ko wax moom ci tabarkàlla. ok mi ngi mel na rek buñ la waxoon ne la mbooloo mi day santal ma leen ne leen bëgg naa ci ñoom, kontaan naa nangam yow nag yaay xool baat yooyu jëfandikoo ba mën a wax ak mbooloo mi ba li sëriñ bi bëgg liñ la jottali la nga mën koo jottali. waaw kon hadisul qudsi maanaam wax ji moom la yàlla di wax yonent bi daal koy waxee moom ci ni mu ko jekkoo rek. nee ñu téere yu njëkkee noonu la daa demee. waaw yàlla moom maanaam yi rek lay xamal yonent ba nag wax ko moom ci nu mën a communiquer ak nit ñi rek. bu dee alxuraan nag mu amul loolu moom ni ko yàlla joxe yonent bi noonu la ko yonent bi joxe, dara yokku ci dara wàññi ko ci. kon mooy hadisul qudsi moo tax ma ne qaala allahu taala yonent bi nee na yàlla nee na. lu suñ borom daa wax ne
man de sama jaam lum njort ci man rek foofu laa koy toll waaw sama jaam lum njort ci man foofu laa koy toll beneen xadis ba daa wax ne kon nag bay boo la muy njort ci man na ko xool nday njort ci man lu baax ndax lum njort ci man rek foofu laa koy toll maanaam bu fekkee ne yaa ngi jëfe ndigal yi di bàyyi tere sa kem kàttan borom di njort ne man de damay jaam bu xeebu jàpp naa ne saa borom ni mu bëree yërmande ndéem jéem naa la ma man fa sama kàttan yam mooy yàlla yi jéem naa la ma man fa sama kàttan yam li ma wóor mooy suñ borom moom jéggal rek la may mën a def ndax ab jéggalaa kon la ko baax na nangam kooku yàlla da koy fekk si foofa rek waaye bu fekkee da ngay naagu ci yërmande yàlla nag naan man yàqu naa man nangam lii kay moo xam naa ku ko def doo baax man daal bay wa ma sànko rek gis nga ko kooku yàlla da koy fekk si foofa te loolu baaxut kon nañuy rafet njort ci buur bi subhanahu wa taala nee na maa ngi ànd ak sama jaam bi na yàlla di àndee ko jaamam nag yàlla moom moo ko xam waaye daal moo ngi ànd ak noonu waaw wa huwa ma'akum ayna ma kuntum fu ngeen mën a ne mi ngi ak yéen bu fekkee jaam bi daf maa tudd moom ci jëmmi boppam wala mu tudd ma ci xelam wala xolam suñ borom nee na ma tudd ko bu fekkee daf maa tudd ci biir mbooloo nag ma tudd ko ci mbooloo mu gën mbooloo moom ma tudd allahu akbar nga xam ne boo tuddee suñ borom subhanahu wa taala nee na suñ borom tudd la suñ borom nag moom bu la tuddee moom xam naa ne moom ak texe gënu koo rëy waaye boo ko tuddee ci biir mbooloo suñ borom nee na ma tudd la ci mbooloo mu gën mbooloo mag ma tudd te mooy mbooloo mu tedd moomee ne fa moom subhanahu wa taala ne fa moom nga xam ne duñ mooy yàlla mukk tabarkàlla kon xadis bi luñ ciy jànge mooy tudd yàlla bokk na ci li ci nekk mooy tudd yàlla ak di rafet njort ci moom bokk na ci liñ mën a fexee ba mucc ci àdduna ak am la nga bëgg ci àdduna waaye mucc àllaaxira ak am la nga bëgg àllaaxira loolu nga ciy déggee wa fil xabari ba tey ñëw na ci xadis yonent bi ne alaa uxbirukum ndax duma leen nettali bi xayri amalikum ci li gën ci seeni jëf wa azkaaha te gën caa sell inda malikikum fa seen borom wa arfaiha te gën gaa yëkkatiku fi darajaatikum ci seen daraja wa xayrin lakum te moo gën ci yéen min infaaqi dahabi ci dépassé ci dundale or wala waraxi ak xaalis wa xayrin te moo gën it lakum ñee leen min an talxaw ci ngeen a dajeeg aduwakum seeni noon fa tadriboo ngeeni dóor yéen jullit ñi axnaaqahum seeni doq ñoom yéefari wa yadriboo ñoom yéefari ñuy dóor axnaaqakum seeni doq yéen jullit ñi xaalu ñu ne ko balaa ya rasulallah kay yow yonentu yàlla bi xamal ñu loolu xaala mu ne dikrullahi mooy tudd yàlla wa fiihi ñëw na ci xadisit aydan ba tey yonentu bi ne mathalu lati misaalum waa ji nga xam ne yadkurullaha day tudd yàlla walladi ak ki nga xam ne laa yadkuru du tudd yàlla mathalul xayyi mi ngi mel ne misaalum aji dund wal mayit ak aji faatu waaw muttafaqun alayhi nee na intaha jeex na min kitaabi xisnil xasin ñu jële ko ci téere ba ñu tudd al xisnul xasin yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana saxaaba yi xanaa bëggu leen ma wax leen seen jëf yëpp jën jëf moo ci gën caa sell ca suñ boroom gën a mën a yëkkati seeni daraja tayit moo gën ci yéen ngeen i saraxe wurus ak or ak jamaa ak lu gën am moo gën ci yéen sax ngeen i jihaat ak seeni noon di leen dóor ñoom ñu leen di caw ngeen i cawantee jaasi lii ma leen waaj wax moo ko gën ñu ne ko kay loolu bëgg nañ koo xam mu ne mooy tudd yàlla allahu akbar buñ la laajee nag ne la tudd yàlla lu ca gën neel jàng alquran kay jàng alquran la gën ci tudd yàlla mooy jàng alquran tudd yàlla ndeysaan ne yonent bi salaas waxaat na feneen nit ne gis nga ki nga xam ne moom day faral di tudd yàlla ak ki ko du tudd li leen wuutale mi ngi mel ni kuy dund ak ku dee rek kuy dund ni mu ëppee solo ki dee xane kii dund mën naa jëf lu baax mën naa wax lu baax mën naa def nangam ki dee nag danaa nemm rek gis nga ni ñu wuutee noona waaw ki du tudd yàlla dafa mel ne ku dee rek waaw dafa mel ne ku dee moom sax ku dee ko tane waaye kii tudd yàlla nag daa mel ne kuy dund ndax moom mi ngi jëf ji di wéy mi ngi jëf ji di wéy rek kon ba tey fii mi ngi lay jàngal ba léegi tudd yàlla rek ndax gis nga li mu wax lépp ne tudd yàlla moo ko gën a kawe ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub boo tuddee yàlla sa xol danaan dégg dal yenn problème yi doo koy fàtte ndax yàlla daa rëy nee na tamit wala dhikrullahi akbar tudd yàlla mooy li nga xam ne moo gën a màgg tudd yàlla nag yaatu na wa mimma bokk nee na lii mi ngi jógee ci téere bu ñu tuddee alxisnul xasin
mi ngi tudd alxisnul xasin min kalaami sayyidil mursalin ibnul jawzi wa mimma bokk na ci la nga xam ne yusahilu dana yombal umurat dunya mbiri aduna wala axirat ak mbiri alaxira kal xiyali ni ki fexe fii talabi risqi ci sàkk wërsëg wan najaati ak mucc min gamaratil mawti ci lëgg-lëgg dee tartari dee wa min shadaidi yawmil qiyamati ak ci tartari bis penc ba loolu lan la mu ne taqwallahi ragal yàlla qaala allahu taala yàllaa ne wa man yattaqi llaha ku ragal yàlla yaj'al mu def lahu di ñeel kooke maxrajan solution yàlla wutal ko solution ab génnuwaay waaw fu mu jaar suratu talaaq qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi nee na ay maxrajan googu li muy firi mooy min shubuhaati dunyaa ci lënti adduna wa min gamaratil mawti ak ci métiti dee wa min shadaidi yawmil qiyamati ak ci tartari bis penc ba loolu mooy maxrajan mooy yàlla génne ko ci situation ba qaalahu wax na ko fii kitaabi nuurayni ca téere bu ñu tuddee an nuurayni an nuurayni kitaabu nuurayni fi islaahi daarayni ndeysaan nee na wa fiihi ñëw na ci xadis aydan ba tey wala boog ñëw na ci wax jooju aydan li nga xam wa fiihi ñëw na ci loolu li nga xam ne mooy yombal mbiri adduna ak alaxira te nee na la mooy ragal yàlla nee na qaala allahu taala yàllaa ne wa man yattaqillaha ku ragal yàlla yaj'al mu def lahu ñeel ko min amrihi ci mbiram yusran ak yomb waaw suratu talaq ba léegi muy ne loolu li mu fi mu ne ay lim jublu ci lu mooy sahalallahu alayhi yàlla yombalal ko sahalallahu alayhi yàlla yombalal ko amra dunya mbiri adduna wala axirat ak alaxira wa qaala taala suñ boroom it moo waxaat feneen ne lan subhanahu wa taala nee na wa man yattaqi llaha ku ragal yàlla yaj'al lahu mu defal ko maxrajan ab génnuwaay wa yarzuquhu te mu wërsëgal ko min xaysu laa yaxtasibu fu mu ko fooge wutoon waaw fu mu ko fooge wutoon yaani lim jublu ci loolu mooy yubaarik lahu mu barkeelal ko fi risqihi ci wërsëgam dafa wax ne bokk na ci li yombal mbiri adduna ak mbiri àllaaxira waaw ndax ci loolu la nekk waaw xam na la ni ngay fexe ba mucc ci adduna te jariñu fi mucc bis penc te jariñu nee na bokk na ca lool nag te buñ ne li yombal sa mbiri adduna mooy yoon wi ngay jaar ngir sàkku wërsëg moo tax nag kala xeeli fii talabi risqi pexe yi ngay teg ngir bëgg yàlla wërsëgal la bu dee mucc ga nag mooy di lan moo ne mucc ci tartari dee ak yay xew bis penc ba bokk na ci li nga xam ne mooy maye lii mu ne lan mu ne moo di ragal yàlla ndax yàlla de andi na ñetti wa man yattaqillaaha benn bi dene képp ko ragal yàlla yàlla wutal ko solution ba foofu mooy la mooy buñ demee ba bu dee lënt yi nekk ci adduna nga xam ne mooy gàllankoor jaam bi suñ borom dana ko ci musal waaye nag métit yi am ci dee ak tartar ya suñ borom dana ko ci musal bis penc ci tartar yi suñ borom musal ko ci waaw loolu mooy maxrajan gu njëkk googu ba suñ borom newaatee képp ko ragal yàlla dana ko defal ak yomb ci ay mbiram loolu mooy yàlla dana ko yombalal ay mbiram lu mu dugg rek suñ borom yombalal ko bi ci tege nag mu ne ku ragal yàlla wutal ko ab génn waaye ba noppi nag jox ko wërsëg fu mu ko fëgg wutoon loolu mooy yàlla dana barkeel wërsëgam waaw dana barkeel wërsëgam wërsëg di la jóge foo xam ne bàyyi woo ko woon xel yaakaaroo ko woon waaye foofu li nga fiy dégg rek mooy bokk na ci li nga xam ne moo lay yombalal sa adduna nga mucc ci li nga doon ragal ci adduna waaye àllaaxira nga mucc la nga doon ragal ba am la nga bëgg foofa mooy lan mooy ragal yàlla kon fii ragal yàlla la wa min zalika bokk na ci loolu ba léegi kasratul istighfaar yi baril looy sàkku njéggal sa borom ana al layli waxtu yi bëccëg yi wa atrafa nahaari ak cati ana al layli waxtu guddi yi wa atrafa nahaari ak cati bëccëg yi qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na man laa sama ko teqoog al istighfaara sàkku njéggal jaala allahu lahu yàlla defal ko min kulli dayqin bépp xat-xat maxrajan ab génnuwaay wa farajan waaw na ngay jël wagi boole ko farajan gële wa farajan akuk wuññi min kulli hammin ci bépp njàqare wa yusran akuk yomb min kulli usrin ci bépp lépp lu jafe wa yarsuq wa rasaqahu mu wërsëgal ko min haysu laa yaxtasibu fu mu ko foogewutoon kon bokk na ci li nga xam ne mooy yombal mbiri adduna ak àllaaxira mooy bari looy jéggulu yàlla ndab bala nga ci def aw ñam da nga koy raxas loolu mooy istixfaar jéggulu yàlla boo jekk ñu baree ngi ñaan yàlla du nangu ñaan nga
mooy dañoo tàllal yàlla ndab lu tilim waata inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba yàlla bu xoolee sa xol gis mu tilim danaan du ma ci sotti de xool li nga lekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na waajaa ngay ñaan rek naa ko yaa rabbi suñ borom defal ma nangam man daal xamul tax yàlla nangu sama ñaan yàlla nee na ma xool lam lekk muy riba wala alal jàmbur lam sol ci lu baaxul la ko jëlee nangam yàlla nee na kii bu ma bëggoon nangu ñaanam sax nu ma koy nangoo ndax man du ma jël sama lu baax di ko jaxase ak lu baaxul waaw nii noonu képp koo xam ne dafa nite bu nit ñëwee ñële sëñ bi sarax ma lu ma lekk nga tibb bëgg koo jox mu tàllal la ndab loo xam ne mbalita ca nekk dana ko waa si mi man du ma yàq ñam nag du ma yàq ñam kon da ngay raxas ndab li doog ci def am ñam loolu nag mooy istixfaar da nga jéggalu yàlla ndax noonu fu nu toll ñu ngi tooñ faaw ñuy jéggalu yàlla jéggalu yàlla guddeeg bëccëg nag mooy ana al-layla wa atrafa an-nahar ni ko alquran waxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dafa takkoo di jéggalu yàlla saa borom subhanahu wa taala xat-xat bu nekk yàlla dana ko ci wutal solution dana ko wutal bunt yoon wu mu jaar waaw nekk situation bu tar suñ borom wutal la solution nga ne cey lii ni ma ci génne man de nu ma fexe ba génne ci jafe-jafe bi sax man xawma ko nee na njàqare loo am suñ borom wuññil la ko jafe-jafe boo am suñ borom indi la ak yomb ba noppi nag yàlla dana la jox wërsëg woo foogut dana la joxe wërsëg foo ko foogewut allahu akbar kon jéggalu yàlla fii lañ fiy jànge jéggalu yàlla bokk na ci li yombal sa adduna di yombal sa àllaaxira wa minhu bokk na ci al wudu jàpp li kulli hadasin ñel mépp toj qaala wax na ibnu salaam mooy abdullah ibnu salaam ibnul xaaris moomee nga xam ne ab yahud la woon ginnaaw ba mu tuub bokk ci saxaaba yi nekkoon ku bari xam-xam lool tabarkàllah daa nettali saxaaba yi mbiri lam daa jàng ci seen téere yu njëkk ya radiyallahu anhu yàlla na ko yàlla doole gërëm lu mu wax mun a wajatu fekk naa fii baadi ma ci lenn ci li nga xam ne ansalallahu yàlla wàcce na ko taala kawe na ne annahu na ko ma man tawadda ku jàppali kulli hadasin ñel mépp toj wala mu yëkkun te nekkut dax xaalan di bari lu muy dugg xale nisaa yi ci jigéen ñi fil buyuti ci néegi wala mu yekk tasib dafa guut maalan alal bi gayri xaqin ci lu dul aq rusiqa wërsa gëlees ko min ad-dunya ci adduna bi gayri xisaabin ci lu dul sabab waaw ci lu dul sabab mooy ci lu dul xisaab Abdullah ibnu Salaam nee na bokkoon na ci li nga xam ne maa ngi koy fàttaliku jàngoon naa ko ci suñ téere wàccuñ ci yonent yu njëkk ya suñ borom subhanahu wa taala waxoon ne képp koo xam day def heure bu njàppam tojee mu jàppaat loolu nag ngànnaay la waaw ngànnaay yonent bi nee na jàpp moom ngànnaay la waaw moo tax nit ñi ñu bari buñ bëggee liggéey doomu aadama liggéey ko ba soon jàpput dañ naan nañ xaar ba guddi ba mu sàggan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne balaa kenn tëdd na jàpp de loolu nag ñu bari ci ñun fonkuñu ko waaw ba dee ba tëdd doo nga dese la jàppal waaw kay nga yóbbaalem jàpp kon kuy def heure bu njàppam tojee mu jàppaat kooka di ko def lu bon ak di ko liggéey loola du yomb mën naa del sax ca ko defoon kon loolu mi ngi noonu ñu bàyyi ci xel nee na képp koo xam day def heure bu njàppam tojee mu jàppaat te muy wattandiku jigéen ñi nag waaw mu wattandiku di jaxasoog jigéen ñi waaw jigéen ñi kat booy jaxasoog ñoom moom rek bu yàggee rek tabarkàlla te it du fàggoo alal noo xam ne yàlla gërëmu ko ok ñett yooyu heure bu sa njàpp tojee nga jàppaat tey wattandiku jigéen ñi ci xeetu jonjoog beejoo te it na ngay fàggoo alal yaa ngi ci bàyyi xel yàlla luñ ne la dëgëru nga sori ko nee na kooka de yàlla dana ko jox wërsëg ci àdduna te sax boo seetee liggéey lu toll noona maanaam la ko yàlla di jox ci wërsëg du ko jaarale sax ca la muy liggéey dañaa mën de diw ni muy amee alal waaw yow koo xam ne lii rek ngay liggéey maanaam yàlla da koy jox wërsëg boo xam ne du am sabab daanaka da koy jaarale feneen moom sax du comprendre fekk loola moo ko waral kon fii li nga fi dégg mooy bokk na ci li yombal sa àdduna mooy fexe bay taqoog laab wa salawaatu ak julli alxams yedi juróom bokk na ci li yombal sa àdduna nga am ca la nga bëgg mucc ca la ngay ragal yombal sa àllaaxira julli juróom ida uqimat ndeem taxawalees na ko fi jamaatin ci mbooloo bi xuduuri qalbin ànd ak teewu xol ba wa xushuuin ak ragal yàlla wa taadili arkaanin ak tabarkàlla wa taadili arkaanin arkaan day firi ponk waaye fii maanaam mooy ak jubal ay cër ak jubal ay cër qaala taala yàlla mu kaw mi nee na waamur digalal yow yonent bi ahlaka sa ñoñ bis solaati ci julli juróom wastabir te nga muñ alayha ci ñoom laa nasaluka nun de laajuñu la risqan wërsëg naxnu nun kay yàlla narzuquka ñoo lay wërsëgal
wala aqibatu mujj ko rafet ga nag li taqwa ñeel na ragal yàlla ak ñooñ ragal yàlla. suratu Taha. wa qaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ne ida sallaytahunna boo leen jullee kullahunna ñoom ñëpp yaani mi ngi jublu ci loolu alxamsa julli juróom xalat kon fecciku anka walis la haadihi bii mooy waxtu wu njëkk wi dana ci fecciku xuqdatan ab pas-pas bu la seytaane façon wa atlaqat te boy te mu dem anka walis la haasihi bile wa atlaqat te mu boyal anka walis la haasihi julli gii uhdatan dégg nga loo gàddu woon loo gàddu moo xam ab bar la woo xam lu mën a doon mooy domaan wa sarafat te wëlbatiku anka walis la wa sarafat te wëlbati anka walis la haasihi bii baliyatan ab nattu azimatan buy aji rëy wala musiba mu rëy wa wadaat te sippi anka walis la haasihi bii kabiratan bàkkaar bu mag wa xasalat te sang te fuut anka walis la haasihi bii moo bi xatan aji alage summa nawaafili ko topp say naafila zulfaan ndolleen la wa man salla ku julli as-salawaati julli ya alxamsa yedi juróom fii jamaatin ci mbooloo faqad malaa kon feesal na albarra jéeri wal baxar ak géej ibaadatan ci ak jaamu yàlla. nee na bokk na ci yooyu julli juróom bu fekkee ne dañ koo taxawal ci mbooloo maanaam julli ca mbooloo moo gën loolu de julli kenn baax na waaye kuy wut yàlla da ngay bëgg taamu julli ca mbooloo. moo tax isa uqimat ndem taxawal nañ julli ya fi jamaatin ànd ak xol boo xam ne mi ngi teewlu dana jàngale ci kanam nit ki bu bëggee buy julli di teewlu wan yoon lay jaar xol buy teewlu xol boo xam day nekk ci julli gi xol buy teewlu xol bu ragal yàlla tamit ay cëramit mu jubal ko xocc yàlla saa boroom nee na yonante bi te bu ko diggalee yonante bi mooy ñun ñëpp ci lañ dugg ne nga diggal sa waa kër ñuy julli dëgg la julli de mën naa am luy nuru coono lu ca nekk léeg-léeg nga xaw a kii rek julli jot nelaw yi neex lool julli jot wala tabarkàlla waaw wala nga sonn julli jot wastabir alayha coono la cay nuru coono nga muñ ko ne ko ñun yàlla ñooy wërsëgal jaam ñi waaye ñun yàlla laajuñ benn jaam wërsëg waaw yàlla bu ko neexoon mu di ñu fayee ko ay bor ne képp ku ma may ngay noyyi ba ngoon war ngaa fay fukki junni waaw war ngaa fay fukki junni ko it nag wax dëgg yàlla danañ lijjanti fukki junni ndax mënuñu dee moom lépp ñu ko gënal tabarkàlla kon sàkkuma ci yéen wërsëg waaw man kay maa leen jox wërsëg bi sax nag li ma sàkku mooy ngeen di ma defal li ma diglee rawatina julli mujj ko rafet ak mujj gu yiw te baax loola moom ci ragal yàlla rek lees ko mën a jële yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne julli juróomi de saa yoo leen jullee ñoom julli juróomi jàppal ne bi nga jullee julli gu njëkk gi am na takk-takk bu la seytaane takkoon suñ borom tekkil na la ko wala boog julli gi moo la ko tekkil waaw xam na fa la seytaane mane woon julli gi tekki na boobu nga julli ga ca tege misaal ci ma joxe misaal bu fekkoon ne tisbaar la da ngaa julli tisbaar yeew gu la seytaane yeewoon tisbaar daat koy fecc nga julli tëkkusaan diis boo amoon ci jafe-jafe wala xat-xat wala nangam goo ko yóbbu ko teggil la ko nga julli tëkkusaan na la wóor ne tëkkusaan am na balaa bu rëy boo waroon wàcc sa kaw musiba mu dàq ko nga julli timis am bàkkaar bu mag boo defoon te tuuboo ko timis yóbbu ko nga julli gee mu fóot la ci loo xam ne dalaa noroon a alak waaw loo xam dalaa moo xam bàkkaar am na bàkkaar yoo xam ne mo day alage waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen wattandiku bàkkaar yi juróom-ñaari bàkkaar yi nga xam day alage tudd ci bokkaale yàlla ak ñàkk teggin say waajur ak yu bari su ko defee nag kon julli juróom benn bu ci nekk heure boo xëyee def benn rek gis nga nee na am na lum la yóbbul nee na su ko defee naafile yaa ngi cey teg nag yooyu ma ay ndolleen la yoo xam ne tabarkàlla dañuy wax yow man xëy bu ñu xoolee say julli mu manqué dañuy xool ba xam daana naafila bu fekkee daa nga naafila ñu jël ci naafila yi waaw mottali ko yonent bi nee na képp ko julli juróomi julli yëpp mu defe ko ci mbooloo kooka la muy am ci aw yiw buñ ko sotti woon ci géej gi ak jéeri ji mu fees waaw mooy kon kooku moom jaamu yàlla am tabarkàlla waaw jaamu yàlla tabarkàlla dee fees del wallahu a'lam alhamdulillahi alkarim silmilan ala istighali bi furudin wa sunan
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهذا